mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi leen di siyaar ñu ngi leen jaajëfal mboolem koo xamante ni yaa ñu jopp ci Rafah TV tey nag dañ leen ubbi lool seen benn cabinet boo xamante ni mi ngi fii ci Touba Madiyana tàqaloo kër Diop et frère gi ci wetu bala ngaa àgg ci mbaar yi cabinet la boo xamante ni mboolem xeeti feebar yi suur rawatina li nga xamante ne mooy ngelaw seetaan ak rab bëri na ci nit ñi seen tawat yi bu ñu demee hôpital dañ leen di xool waaye duñ gis dara moo tax bii ngeen di gis ci wàllu ngelaw seetaan lay dox ak rab képp koo xamante ni sa yaram dañ ci yëg ay tawat ak ay feebar moo xam ndigg luy métti la moo xam tànk yi métti moo xam bopp yi métti yi te wér seen cabinet bii nga xamante ne mi ngi ci Touba bala ngaa àgg ci mbaar yi indil leen ci ay saafara te diirub ñetti fan ci ngay faju wér ci diirub ñetti fan incha allahu mooy sase bii képp koo xamante am nga ko te day jànkuwante moo xam luy rab moo xam mi jinne moo xam mi ngelaw seetaan moo xam lu mën a doon moo xam nga tawat ba ñàkk yaakaar ci sa bopp wala nga tëdd lu yàgg mënoo jóg boo amee bii da lay faj ci diirum ñetti fan incha allah ñeneen ñi nga xamante ne tamit li leen di gën di dal mooy cat da leen di yàqal wala ñu ñàkk kaaraange ñu nekk seen liggéey di liggéey yor seen place di yàqule fu mu toll mënuñoo dajale alal mënuñoo tabax kër mënuñoo am place mënuñoo am dara te cat waral ko ak liggéey bii da koy dindi mooy kaaraange cat ak liggéey suñ jógee ci yooyu ne dañuy jàll ci ñi nga xamante ne ay tension da leen di sonal ñii hémorroïde ñii diabète yu mën di doon yii yëpp xeeti garab la yoo xamante ni day faj mboolem xeeti jàngoro yi nga xamante ni doomu aadama am na ko mboolem koo xamante ni diabète daf lay sonal bii daf lay faj ba nga wér ak noonu la diabète bi mën a def bii daf lay faj ba nga wér ñi nga xamante ni tam muy feebar bu bari lool te muy ndoxu siti bii gisuguma garab gu ko gën a gaaw ci ndoxu siti ak ndoxu siti bi nu mu la mën a sonalee da lay faj ci fajin wu gaaw a gaaw ci traitement boo xamante ne du yàgg ci yow bii mooy ñi nga xamante ne dañoo néew kattan ñu tudde ko góor day dëgër ñi nga xamante ne amuñu kattan ci seen biir néegu sëy wala bu ñuy séq ak seen soxna yi dañuy gaaw a yegg ya ci aju bii ndimbal la ci ñoom ndimbal la jëm ci ñoom képp koo xam ne yittewoo nga ko rek te nekk diwaanu Touba wala nga nekk ci dëkk boo xam ne Touba moo la gën a jege Dakar soo ñëwee ci cabinet sëñ Maam Cheikh Ndiaye ci Madiyana dañ ko mën a am bu soob yàlla incha allah am na ci ñoo xam ne wàllu alal mooy seeni jafe-jafe wàllu am xaalis wala wàllu am alal nga xamante ne ñoom umte dafa nekk ci ñoom war a mënuñoo am wala ay jaaykat lañ sax waaye mënuñoo jaay di jaral wala yu mel noonu moo tax bii dañ ko tudde laal mos képp koo xamante ne am nga ko bis bi nga ko laale da nga gis ci sa jëmm ne am na wërsëg bu dugg ci sa loxo wërsëg boo xamante ne nii néewaan daana muy dugg ci sa loxo ci jamono yooyu weesu ci yow moo tax ñu tudde ko laal mos mooy jëmal bii nii am na ñoo xam ne tamit hémorroïde moo leen sonal ñii hémorroïde bu génn bi la ñii hémorroïde bu dugg bi la man gis naa ay mag yoo xamante yàq na seen àdduna gis naa ay ndaw tamit yoo xam ne yàq na seen àdduna te mooy hémorroïde mooy bii nii day faj bi dugg ci biir day faj bi génn ci bitti mooy bii am na ci nag ñoo xamante tension moo leen sonal te tension sax néewaana nga gis nit koo xam ne amu ko daanaka ñi mi sonal bari na lool waaye bii gisuma bu ko ci mat bii nag ay reen la yoo xamante ni dafa boole mboolem xeet yi ma wax ci garab yi yëpp bii boole na ko moo xam ni hémorroïde moo xam ni ndoxu siti ballonnement néew kàttan lépp daf koy dindi ki nga xamante ne dafa néewoon kàttan lool ba mënutul dara sax bii dafa lay faj ba delloowaat ci li nga meloon yii daal ay xeet la yoo xamante ni yëpp def nañ ko fii yoo xamante ni yëpp def nañ ko fii ba tey lii ñi nga xamante ne dañoo tayee da sangoo ay sunguf wala ñu tayee da sangoo ay alxuraan ya ci aju bii savon la boo xam ne dañ ko liggéey di dindi cet ak làmmiñ ak liggéey bu mu fekk ci yow mën nga ko bàyyi sa tawaare di ko sangoo lépp lu mu fekk ci yow da koy dindi ba tey jigéen ñi nga xamante ne dañoo bëgg seen forme bu gën a baax am na ci boo xamante ni dañ ko liggéey tudde ko diw la boo xamante ni dañ koy diw ci sa ginnaaw wala nga diw ko ci sa kanam say ween ak ya ci aju nday ummi lan tudde diw boobu noonu ci ñetti semaine lan la appal li nga bëgg a yokk ci yow day yokk am na ci jigéen ñoo xamante ne dañoo am ay rew nga xamante ne rew yi nekk ci seen yaram neexu leen ñu bëgg mu dañ loolu tamit dañ koy dindi ci lu ma tudd une semaine buñ la joxee li koy dindi insha allah am na ci ñoo xamante ne dañuy faj ay yax yuy metti wala kuy faj foroote boo xamante ni mboolem fuy metti ci sa yaram moo xam dangaa daanu wala liggéey la ko def da koy dindi ba mu séddoo ci insha allah te gis nañ ne garab yi lépp luy faj garab yi ñoo ci gën a gaaw
yii dañ cee liggéey yoo xamante ni yii dañ koo boole ak sungu fi ak i alxuraan mooñu ko weer ka ba mu wow ñu def ko ci sasa yi comme yii nga xamante ni liggéey bu mucc ayib la dem te fu ne lay dem ci àdduna bi ndax ñun suñu garab day dem Amérique day dem Italie day dem France day dem Espagne fu ne lay dem ñii jëflanteel ñoo waral ñu koy def ci mel nii te nit ñi koy soxal tamit bari na moo waral ñu ñëw fii ba ci Touba comme que mooy suñu cosaan ñu ubbi fi bitik mais def nañ ko Dakar def nañ ko Mbour def nañ ko Thiès te région yëpp bëgg nañ ko fee def ngir mu bëgg gën a jege nit ñi bëgg leen gën a mën a dimbali incha allah ay ndomba nag am na ay càngat am na waaye yëpp lépp li ñu joxe nit ñi ñun yii la ñuy gën a joxe te yii moo ëpp résultat ci yi ñu joxe incha allah bi nga xamante ne mooy dindi wàllu ngelaw seetaan ak garab gi ñu ko ñaari garab yi ñu ko defaree jaan du ko ronu jinne du ko ronu loolu nag dañuy bañ a tudd garab yi si yenn ci sëriñ yi wala yenn yi dem defali ko seen bopp waaye secret yoo xamante ni ñun ñoo ko gës ba am ko yenn yi tamit ay ubbeeku la lu mat juróom ñaari garab lañ boole yoo xamante ni day jar ay xam-xam la daal yoo xamante ni ñun gëstu la yu jaar yoon la ñu koy soog a jox nit ñi incha allah te am nañ ci ay résultats yoo xamante ni bëri na ci vocal yoo xam ne ñu ngi suñu téléphone bi yoo xamante ni nit ñi ñoo ñu ko seedeel ci bañ jëlee garab yi surtout bi nga xamante ni mooy ngelaw seetaan guddi gi nga ko njëkk a suuroo moom ci ngay gis loo xamante ni boo yeewoo da ñu wax ne gis naa bii loo xam ne mosuma koo gis ci sama jëmm ji képp koo xamante ni woote nga ci numéro yooyu dana la mën a wax fi barab bi nekk nga mën a ñëw fekk ci mën a am ci garab yi incha allah. kon baax na léegi daal yéen waa Touba yéen ñi nga xamante ne da ngeen doon jàmbat ñun ñi nga xam ne suñuy yëngu Dakar la ëppee indil nañ leen fii puis place boo xam mi ngi ci Touba képp koo xam ne yitte woote nga garab yi nga diñ koy joxe boo ñëwee fii ci Touba ci Madiyana ci mbaar yi di nga ko am comme ni nga ko bëggee nem soob na suñu borom subhanahu wa taala jërë ngeen jëf